سألت ربي صلاة منه دائمة هني له ما قوم آلو سارون سألت ربي صلاة منه دائمة هني له ما من في حبي هارون سألت ربي صلاة قد تطهرني منه إلي لا نور سألت ربي صلاة قد تقربني إليه دنيا الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الحمد لله الذي جعل يوم الحيد يوم التوسعة والتفريح والإطلاق والصلاة والسلام على من أخرجنا من ظلمة الجهل والشرك والنفاق والإملاق سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه سوي الوفاق أما بعد فهذا اليوم يوم مبارك ولنا فيه شيء فيه لم نشارك فاحمد الله تبارك وتعالى على ما جاد به فيه للمنتقى عليه سلاماه بجميع مقتفيه فإن هذا اليوم يوم أكل وشرب بفضل من جاد بفترة فمن شكر الله تبارك وتعالى فيه فإنه يشعر بكل ما من الغير يشتفيه فاطلبوا فيه من الله تبارك وتعالى يشرف إلى غيركم ديره وتوبوا فيه إليه تبارك وتعالى من جملة الحسيان فإنه يغفر لكم ويكف إلى خيركم شر الطغيان وتوجهوا إلى ربكم بالكتاب والسنة والإجماع فإن الله تبارك وتعالى يكفيكم من أبوا فيه الاجتماع بجاه القسوات المردي صلى الله عليه بآله وصحبه سوي الأرض الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bu nu sante yàlla ñu ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama di sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di ñaanal bu baax a baax sunu jàmbaara ju réy ja Cheikh Sidi El Muxtaar yàlla na suñu borom dolli ay leeram di ñaanal bu baax ki fi nekkal Serigne Touba di Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom duggal aw fanam ak njabootu Serigne Touba gépp noonu la ñuy ñaanalee Cheikh Mouhamadoul Moustapha ibnu Cheikh Sidi El Muxtaar di xalifab Sëñ Baara yàlla na suñu borom guddal aw fanam lool te wéral ay cëram noonu la ñuy ñaanalee bu baax sunu waajur bu baax wii di sëriñ Lamp Diop di xalifab sëriñ ñaan ak mbooleem njabootuk sëriñ ñaan gépp ñu ngi leen di siyaare di leen ndokkeel bis bu sell bii di siyaare bu baax mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo fi teew ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax di ñaan sunu boroom yàlla nañu yàlla nangul sunu jaamu yàlla ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bii nga xam ne mooy Xiidul Adha di suñ feddali bari ngëneel lool ak aw yu fa yàlla sunu boroom subhanahu wa taala di ngëneel loo xam ne sunu boroom moo ko defal doomu aadama ci teral ko ak yëkkati ko ak màggal ko alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi ci fàttaliku bu baax ak a ñaanal ci sabab bis bii di sayidna ibrahima xalilullahi ak doomam jooju di sayidna ismail radiyallahu anhuma wa nafaana bi barakaati mbokk yi tedd yi bis bii ñu fi dajale
bis la boo xam ne ndigal rek moo ko waral, ndigal lu jógee fi yàlla jëm ci ab jaamam mu def ko ci defin wu rafet. la waral loolu nag sunu boroom wax na ko ci alquran: rabbi habli min alsalihina fa basharnaahu bi gulaamin alim falamma balaqa maahu saaya qaala ya bunayya inni ara fi lmanaam anni asba'uka fanzur maza tara qaala ya abati fa'al ma tu'mar. Seydina Ibrahim xam ngeen na toog na lu yàgg suñu boroom mayu ko ak leer, muy ñaan suñu boroom yàlla may ko doom joo xam ne day bokk ci as-saalihiina yi. ba ko suñu boroom mayee yàlla nangul ko ñaanam googu, mu dem ba mësoor kàllafe ak cofeel am ci moom. te xam ngeen ne suñu boroom ku fiir ci ab xejjam la, ku fiir ci ab yonenteem la. suñu boroom digal ko ne ko sa doom jooju di Ismaahil na nga ko rendi. mu nangu ko ci nangu lu rafet, wax ko Seydina Ismaahil mu nangu ko moom tamit ci nangu lu rafet. kon loolu mooy sababu bis bi muy aaya bi ma jàng. kon day mel ne ak seetlu mën na cee am, muy day mel ne ñett yi ñoo waral bis bi, muy yaay ak doom ak soxna. muy xikma bu yéngu boo xam ne day mel ne ñett ñii rek ñooy àddina, ndax kër goo dugg rek da nga ko fekk waajur soxna doom. kon yàlla mi ngi ñuy jàngal ci bis bii muy bind boo xam ne ku ci ne mën naa bàyyi xel loolu. xikma bi mooy xam ngeen ne suñu boroom lim ñu digal ci lu baax àggul nag ba ci rendi leen seen doom. kon digal loo mën a am rek yaakaar naa ndigal li gënu ko kawe. kon ñun waajur yi mën nañ cee jàngat loolu bu baax a baax, xam ne ndigal lu mu rëy rëy nañ ko def te xam ne suñu boroom rek alhamdulilah moo mat a jëfal. ginnaaw ndigal li nag suñu boroom la mu ko soxla mooy li may wax rek, mooy at taqwa la ko soxla. moo tax mu ne la yanaala llaaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa. nee na kat soxlawuma yàpp wi wala deret ji wala der bi wala dara, li ma soxla mooy at taqwa. kon loolu da nga koy dugal ci mboolem jaam xibaadaat yëpp, jaamu yàlla yëpp. lépp lu ñu suñu boroom sant rek soxlawu ca dara lu dul maanaam ñu yëg ko te xam ne moo ñu sàkk te ñu war kaa jaamu. yàlla mi ngi wax ba tey ne wa wassayna al insaana bi waalidayhi husnan. kon aaya bi nañ koy fàttaliku bu baax a baax ci gën a rafetal suñu diggante ak suñuy waajur. ndax xam ngeen ne Ismaayila mi nga xam ne mooy doomi Seydina Ibrahim su rafetalu woon bis bi tey du am. yaayam ji nga xam ne moo ko jur tamit bu ci àndutoon ndigal la mën naa xaw a jafe. kon Seydina Ibrahima moom rafetal na ci boroomam, Seydina Ismaayil rafetal na ci digganteem ak waajuram wii di baayam ak yaayam ji. kon nañ ci jàngat bu baax tan leen di roy bu baax bis bu set ci def ndugal suñ boroom yi, bàyyi ay tereem, sax ci wut ngërëmul yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala. ñu ci dollee sant yàlla bu baax te ñukkal ko te gën a rafetal suñu digg ak moom ci topp ay ndigalam moytu ay tereem. mu ne xoolal ngëneel lii nga xam ne sunu boroom moo ko defal doomu aadama ci mbindeef moo xam ne yéen a bokk yam fa yàlla. nga tiim ko moo xam xar la wala bëy wala lu mën a doon, nee na nga tiim ko di ko rendi jëfandikoo ko nam la soobee. loolu nag lu mat a bàyyi xel la ci bis bi, ndax amul lenn loo ko ëppalee ci yàlla ba tax nga def ko lii. kon suñu boroom moo la teral rek. kon nee na nga ci jàngat bu baax a baax, na nga ci sant yàlla te topp ko te ragal ko, xam ne bis dana ñëw kat ni nga amee sañ-sañ ci moom rey ko rendi ko jëfandikoo ko nam la soobee. bis dana ñëw suñu boroom subhaanahu wa taala rey la ñu suul la ci bàmmeel yi. ay mbindeef yoo xam ne suñu boroom moo leen sàkk ñi ay jaamam ñuy lekk saw yaram nam leen soobee te doo ci man dara. xalaat ci lu mat a bàyyi xel la nag. nan sax ci tuubal yàlla sunu boroom subhanahu wa taala te jox ko sunu lépp biir ak biti. li nga xam ne moom la fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi ñu saxte ba faaw, ndax nit mënta topp yàlla te awul ci njàngale bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam topp sunnaam bañ a jaar ci ñal ba. naka noonu tamit dañ topp ci ndigalu Cheikh Ahmad ci njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, rawatina ay teggin akub yar. wan àdduna gannaaw ci lépp loo xam ne sunu borom xaraamal nañ ko
nan ko dëddu nan ko won gannaaw te sax ci ak njub muy sunu yitte. ak njub nag mooy siraatal mustaqim moo tax yàlla ne siraatal ladina an'amta alayhim. njub daal képp ku ci sax xéewal la nga ci am ci kàttanu suñu borom. dañuy sàmm suñuy cër ci topp yàlla, cëri juróom-ñaar yi nga xam ne suñu borom moo ko bind si ñun ñu sàmm ko bu baax, muy sunu bët buñ ci xool lu araam, sunu làmmiñ buñ ci wax ak mooy yàlla, sunuy loxo, sunuy tànk, sunu biir, sunuy nopp ci lépp loo xam ne dañ koy dégg ci lu araam ñu wattandiku ko bu baax a baax. naka noonu tamit nañuy yittewoo di ànd ak gaa yu baax yi, maanaam gaa yi suñu borom yi di leen wër, di leen xeeñcu tey dem ci ñoom. loolu suñ ko defee suñu borom danañu dimbali bu baax tey moytu safaan ba, maanaam jàdd ca yoon wa. naka noonu tamit ñun waa Touba nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax ci ndigal yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha mi ngi koy joxe ci dëkk bi, ñu fonk ko bu baax a baax. ndigal li kat lu mu rëy rëy ak lu mu tis tis taxaw a dëppoog suñu bànneexu bakkan, nan xam ne sëriñ bi daal li muy digal suñu njariñ rek la, nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. naka noonu tamit nañu yittewoo di dem fépp foo xam ne soo fa demee da nga ko dolli ko aw yiw, nga fay faral di bari aw tànk, ndax xam ngeen ne doomu aadama moom saa yu dem foo xam ne amul njariñ bu yàggee rek mën naa soppi ko. naka it noonu nañuy fonk suñ setug jëmmu, maanaam nañuy set suñ jëmmu ci laabal ko ak barab yi nga xam ne ci la ñuy jaamoo yàlla, mel na jàkka yi, mel na barab bi ngay jaamoo yàlla, nañ ci farlu bu baax a baax ci laabal ko, ci setal ko ci xet gu neex ak laabal ko ci sell. ndax xam ngeen ne nit ki kat bala moo jublu ci jaamu yàlla faawu jëmmam set, fam koy defee set, kon loolu nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax. naka it noonu nañuy xool lépp lu ñuy lekk, nañuy lekk lu lew tey bañ di lekk riba, ndax xam ngeen ne nit ki kat saa yoo xam ne lekk na loo xam ne riba la wala lewut, loolu mën na kaa gàllankoor ci ak jaamu yàlla. naka it noonu nañuy xoolaat wutin wi bu baax a baax, bañ a yàkkamti àddina, lépp loo xam ne yàlla dogalu ko ci sa jëmm rek mënoo kaa am, kon nañuy xoolaat wutin wi bu baax a baax te di ko sellal. naka it noonu ñu sax ci dëkkee jàng alquran te di ko jëfe. alquran kat dana dimbali nit ki, ndax képp ku bëgg a jege suñu borom day faral di jàng alquran lu baree bari. naka it noonu nañuy yittewoo di jàng xasiida yi borom Tuubaa yi, ndax lépp bi ngi ci, ak leer mi ngi ci, defaru nit ki mi ngi ci. nañ ko saxoo bu baax a baax te di ko sellal te di ko maanaam sellal sëriñ bi rek, te gën a joxaat suñu lépp sëriñ Tuubaa. loolu bu ñu ko defee rek dana sellal suñu róob. naka yi noonu nañuy sax ci julli juróom yi, nañuy sax ci jaamu yàlla ci julli juróom yi, di jug waxtu yi di ko julli. lépp lu nekk saa yu waxtu julli jotee nañ ko bàyyi dem julli ji. ñi nga xam ne dañoo jege jàkka yi saa yu noddatee nañuy dem di julli ji ak barab bu mën a doon, waaye gis nañ ne saa yu waxtu julli jotee maanaam jàkka yi day néew lool. timis gi rek moo ci xaw a am ay benn nit, kon loolu ngir yàlla nañ koy fonk bu baax, ndax xam ngeen ne lii ngeen def am na solo lool. waaj ba jekk ñëw julli ci ngir joxe sunna si nga xam ne sunna suñ feddale la, am na solo lool, waaye nag di yëg yàlla ci waxtu yëpp nag moo ko ëpp solo. naka it noonu di def sikrullaahi, di tudd yàlla, di xalam suñu borom. nee na it loolu bu ñu ko defee danañu may tatmainul qulub, mooy ak dal. doomu aadama dafa war a taqoog jaamu yàlla ci lépp lu mën a doon ak lépp luy laabal ab xolam, rawatina baat bii di laa ilaha illa allaahu muhammadur rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ bi nee na afdalu sikri man nataqahu may yaskar fa kullu man ankarahu fa yaqsar. lépp lu nit ki di tudd baatub laa ilaha illa muhammad sallam moo ko gën, kon nañ ci sax bu baax a baax. nee na lii ma wax képp ku ci sax da nga am defaru àdduna ak alaaxira, yàlla ñu suñu boroom dimbali ban man cee sax. yaa ayyuhal insaanu maa xarraka bi rabbikal karim. suñu boroom nee na yow doomu aadama bul bew bul sàggan sa kanam boroom mi nga xam ne mooy aji tedd. kon bu set del fàttaliku màggu yàlla gi, di ko bàyyi xel. bu la dara bewloo, bu la dara tax nga fàtte li la fi yàlla indee muy jaamu ko. nga tax mu ne maa indakum yanfadu wa maa indallaahi baaq.
adduna bii ab gent la woon te ci ab gent rek lay mujje ñun ñëpp dañuy faatu kon mbokk yi ci yàlla la ñu jógee ci moom la ñuy dellu te dellu ga nag moo mat a bàyyi xel ndax adduna loo fi mën a dund boo amee juróom-ñett fukki at jëm kaw rek dootoo mënati dara wala sax da lay yërëm te boo faatoo rek am na nu muy yàggee bu la yàlla dimbaluwul dëgg mën nañ laa fàtte ana sunuy baay ana sunuy maam ana seeni maam am na ñoo xam ne fii ni maanaam ñi leen meññi seeni tur sax xamatuñ ko fàtt nañ leen kon nan sax ci yàlla jublu ci moom mi nga xam ne suñ demee ba faatu ba am junniy at ci biir suuf moom lañu fàtte kon nañ daw jëm ci yàlla dañ daw jublu ci moom loolu bu ñu ko defee suñu borom danañu dimbali bu baax a baax te gën a téye sunu jaamu yàlla bu baax ba mu dëgër ndax loolu rek mooy dëgg ci àdduna li ci des lépp ay neen la Sëriñ Tuubaa nee na àdduna fii lu ñu fi dàq ba sonn te duñ ko jot rek moo fi ne ak lu ñu fi wut ba sonn te duñ ko am loo fi mën a dàq doo ko jot loo fi mën a wut da ngay sonn waaye da nga ko fi bàyyi moo tax mu ne doomu aadama koo gis maanaam mi ngi soxlawoo ak wér ak taaru waaye nee na yàgg-yàgg da ngay faatu rek ñu suul la nee na koo gis mi ngi soxlawoo tabax ay kër yu bari waaye neen tabax yi lu mu bari nee na day ràpp rek nga soxlawaat wala kaa yeesalaat kon àdduna loo fi gis rek day ràpp nee na koo gis mi ngi bëgg a sol lu yees mi ngi bëgg a rafet saa yu dajeeg moroom yi nitam yi ngir wan leen ab taaram waaye loo solu maanaam da ngay bëggaat leneen lu yees rek julli it gi jàll muy korite gi jàll bari na ci ñoo xam ne li ñu soloon yaakaar naa aliwuñ ko fii ci jumaa ji am na ci ñoo xam ne sax bu ñu solee dara ba nit ñi gis ko sax daa mel ne dañ koy xaw a jomb sax solaat doomu adama noonu la ko suñu borom bindee waaye nañ jublu yàlla moom du ràpp du def dara naka noonu it xiif doomu aadama day soxlawoo lekk soxlawoo naan maa ngi jégalu bu baax di jégalu suñu mbokk njaayee ni xam naa tey danañ xër lool ci wàllu ñam yi waaye lu ñu lekk tey bu subaa dañuy soxlawaat aw ñam rek adduna moo nekk noonu loo gis rek ëllëg da nga koy soxlawaat moo tax mu ne yàlla moom du xiif du mar du ràpp nañ ko jublu suñ ko defee rek alhamdulilah danañu dimbali may jeexalee nag ci loo xam ne mënu maa wax ba àggal te duma ci wax muy mbirum réew mi nañ gën a delloo siwaat xel yi bu baax a baax gis naa ne ñaari at yi ñu génn réew mi kat am na ak dal lool wax dëgg fa yàlla rikk waaye ngir yàlla ñi jiite nguur gi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi nañ ñu dimbali ngir yàlla may réew mi ak dal may nit ñi ak dal coow li bari na lool nan ñu may ak dal te liggéey réew mi te bàyyi seen maanaam xiiroo bi ndax loolu lépp li ko waral mooy nan tegu ci ak jub ndax xam ngeen ne am réew la koy doxal mooy asiraatal musa ak jub li feek maanaam suñ njiit yii dëgguwun jubuñu bàyyi ñu fen bàyyi ñu wuruj réew mi moom day gën a dem ci ak tuskare rek kon nan sax ci def lu baax bu baax a baax te yittewoo ko bu baax a baax te xam ne buñ wàcce woon kër yëpp ay milliards ak i jamaa ak wurus te nekkul ci ak jub du ñu jariñ dara kon loolu maa ngi koy fàttalee bu baax ñu bañ di tooñ ndax wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa yàlla nañu suñu borom defal ak jub yàlla nañu yàlla defal ak maanu ci barkeb Sëriñ Tuubaa ñu ngi ñaanal bu baax a baax suñu xalifa bi Sëriñ Lamp Jóob suñu borom guddalaat aw fanam lool te wéral ko tey jéglaat bu baax ci kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi sëriñ bi mi ngi leen di nuyu sëriñ Lamp Jóob mi ngi leen di nuyu ginnaaw bu jiitalee ci ab nuyoom Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke xalifa général de Mouride ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér ci ñaanal sëriñ Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér di siyaare ak a ñaanal Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moo fi toog jataayu Cheikh Mouhamadul Lamine ginnaaw loolu mi ngi nuyu bokki dëkkandoo yi ak bokki taalibe yépp di nuyu bokk yi nga xam ne ñoom la bokkal sëriñ ñaan Jóob ñëpp ak bokki taalibe yi
di leen siyaare ci bis bi te di leen baalu àq bu baax a baax te di leen sant ci taxawaay yi kenn ku ci nekk ca fànn ga nga xam ne séq nga ko ak moom ñëpp mi ngi leen di sant te di leen gërëm di sant bokki taalibe yëpp di ñaan sunu borom subhanahu wa taala lii nga xam ne moo ñu fi dajale tey muy sunna suñu maam Ibrahima si ñu doon joxe suñu borom nangul na ko te nangul ko mbokki jullit yëpp te sàmm suñ bokk ya nga xam ne dañoo dem doon joxe ji seen farata ca màkk suñ borom sàmm leen bañ dellusiwaat seen njaboot ci jàmm di ñaan sunu borom subhanahu wa taala ñu fekkewaat ko ay déwéni te sunu borom yokk sunuy wërsëg yokk sunuy xéewal di dollee di ñu soññ rek soññ boo xam ne li imaam doon wax ci xutba bi làmbaale na lépp waaye rek mu di ñu dollee soññ ci sunu lislaam di ñu dollee soññ ci sunu taalibe sunu lislaam mooy buum gi ñu yeew sunu diggante ak sunu borom sunu taalibe di buum gi ñu yeew sunu diggante ak Serigne Touba mi ngi ñu ci soññ bu baax a baax di sant bokki julli di sant bokki taalibe ak bokki dëkkandoo yi ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci ndigal yi nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy soññee ci jamono yu ne ci wormaal dëkk bi ak topp ndigal yi barab bii nga xam ne moom la toogee muy barabu sëriñ ñaan Jóob bii mu toogee ki mu fi wuutu li nga xam ne moom la ko sëriñ Touba joxoon ndigal ci barab bii mu nekke ko fi mooy daf ko waxoon mu dëkk ci barab bii te nekk fii koo xam ne day sàmm war may dëkk bi lépp loo xam ne jóge na ci penk bi war a dugg si ci dëkk bi loo xam ne jelloowut ak war may dëkk bi loolee na ko falang ba bum dugg si kon bu ko yàlla tegee fii ci barab bii mu wutu fi jëmm ju tedd joojee te barab bii barab yu bari ñuy am yu ñu fay dégg te fii dégguñu fi lenn lu dul ab yar akuk taalibe kon mi ngi sant bokk yi nga xam ne ñoo dëkk ci quartier bi yëpp di leen sant di leen gërëm te di leen gën a soññi ci taxawaay yooyu di ñaan sunu borom subhanahu wa taala ñu am ci ngërëmul Serigne Touba moom it ñi di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ñu yàgg ci gannaawam ci barke Serigne Touba ndax loolu rek moom mooy yitteem liggéeyal Serigne Touba mooy yitteem toujours noonu la koy waxee ba ci màggalu si ñaan gi passé loolu la wax xam ne ne moom foofa la nekk ci topp Serigne Touba ak ay ndigalam te di ko digal képp koo xam ne yaa ngi ànd ak moom kon ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala ñu fekk ko ay ati at te kenn bañ a manqué ñi yàlla dogal itam ñu jiitu suñu borom yërëm leen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon ñu maase tàllal sëriñ bi ñaan. amiin amiin ya rabbal alamin amiin amiin ya rabbal alamin amiin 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 ya rabbal alamin